mu ne ko mi ngi melni ñun ñaar dañu tejjon ci kasse rek mo mu genn man gennu waye dem di alay mo ze mo mu ne ko ah non non la demel mu ne ko des ro digënté alay la wax ci alay la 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 ko waye yeen tam mën nañu wax lolu ci ne yeen ay doomi alay alay ngeen ay setam ngeen ay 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 top ci ko ngeen fi nga xamne yunus bi sallallahu alayhi wasallam mo waxane baye mo waxne su fekke ne yunus bi teggina suma tank tankam ma tek suma tank top ci ko su doxé su taxawé sama taxaway mën ta amati ñu né ah do ñu mëna démé melni baye dafa do jëm yunus dafa do jëm baye top ci ko waye dédé ben jëm ji rek jëm ji nga xamné lèr goga nga xamné mom lañ doon wax ci commencement baye nuru awul ru juru jula lèr goga fu mu nekk jëm ju mu nekk dana am tak ndër soko gisé ak soko gisut tak ndër bobu nak su jëm ji doxé mu dox su jëm ji doxut du dox kon waye so fi jëlé won jëm ji tak ndër do nekk so fi jëlé tak ndër itam jëm ji fi nekk koku mo tax su féké né top nañ ci ko mi ngi amul sikki ni ngi top ci gënaaw yëneetu bi sallallahu alayhi wasallam ndax su tax do mom duñ xam kan moy yëneetu bi duñ tax kan moy cheikh amadou tiyan waye bi ñëwé itam xamnañu bopam waye ñooñu lay xamé bayyi ñu fi ñooñu xamé duñ fi joggé mukk la adina motax ngeen nekk fi seen nekk bi melni da ngay nekké won ci medina kon nak ma leen di ndokkel di leen ñaanal yalla di ñaanal imam nga xamné mom itam taxaw na taxaway bu ma tekk di nga xamné mom la ñun ñi nekk ci réew ma ci Sénégal day dégg ay yëngatoom ak jaar jaaram ak ni muy taxawé ci pays bi ak ni muy défendé pays bi ak ni muy yokké pays bi kon nak lolu dara du ci bess waaw du dara du ci bess ci baye dara du ci bess ci mamam ak mamati mamam tam demb rek len moy tay nit yi demb yi rek so len bëgg gis ñoy nit yi tay kon nak ñu len ndokkel yeen ñaan yalla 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 saxal tara yalla yalla sing dajé bi yalla doon fajj ak aaju kep ko xamné am nga aaju liñ ci xam ak liñ ci xamul kep ko xamné am nga fébar liñ ci yegg ak liñ ci yegul kep ko xamné ya nga jëm ci am tiss wala nga am jafé jafé wala nga am loy yaakar lu yomb la ci yalla yalla nga ñaan ko lu tuuti ak lu bari mo am ci mom parce que mi ngi dafa baaxa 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 baax ba mu jigi sax baax bi dafa mel du baax waye nak yalla su mayé mayu dara parce que melni nit ku sol mbub yu bari tégalé bu nek am poste nga am xaal bu ne nga def ci 100 dollars bu ne ñe mo baax poste bu ne mayé ko ndax param poste bi yépp mo ki ko ci def moko mom kon nak ñun momel yalla lañ ñi yalla ñi ngi sant yalla bi nga xamé né guru yalla yoyu nga xamné bañ gisé Mawlana Cheikh Ibrahim mu jiwe ci bayam koku joge ci cheikh amadou tidian koku gis yoyu ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam bon dara reeru ñu ci kenn ta xamalu ñu bopam ma nga xamne bindi ko ba nga xamne gëremal nañu parce que baye ni mu fessé jamono ji ak gox yi bo su fekkone bopam lañu joge su joge ñi ñepp dañuy xam wala dañuy sét nañ dañuy gëlem waye nak kim ñu baye kim ñu xamal koku du fi joge mukk la adina mom la ci zahir mom la ci batin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ko reé ak bu ko yebo te ñun waxtu nak ñu ngi soxla ndol way waxtu nak itam yalla mo ñuy doon ci cité bi waru ñu fi wona wax ñu ngi ci bes bo xamne moy sabbi mbolen bes ci ko moy yomu jumaa bi ñu nekk dotay bu nekk itam amna sang dotay bu ñu ñu tok dañ koy ñaan li cheikh bay wax ci mbolo mi lo rek mo fi nek ñu ngi koy ñaan ñaanal leen yalla te xam nañ ne buñ ko waxe ñaanal leen dara leen ñaanal buñ ko ko xut tam dara leen ñaanal ñewu fi yeen rek tax mu ñew fi bopam taxut keneen taxut doomi bayyi talib bayyi nek fi ñu tax mu ñew fi kon nak dama leen ñaanal buñ ko ko waxe buñ ko ko xut tam dama leen ñaanal dañ mi yaakaar ne lépp lu mu leen ñaanal yàlla dana ko nangu tey jii moo fi toog toogaay kan Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax na ci waxam ne bu fekkoon ne jàkka jii Cheikh Ibrahim ñëw na taxaw fii ne def leen ci ku ci def bu Cheikh Ibrahim taxaw ne tam ne la jox ma bu boobaa doo ko jox te néeg bii mooy néeg yàlla mooy barab yàlla fii suuf sii li muy yàpp yépp fii moo ci néeg yàlla mooy barab yàlla kon
ñu ngi leen di wax ne ku ci def sa bopp nga defal compte nag boo ko ubbee te defoo ci dara benn njëriñ du ko am waaye boo ci defee dara foo dem boo soxla dana mën a faj sa soxla soxla bii nag mooy soxla boo xam ne boo ci defee benn am fukk juróom-ñaar téeméer ba ci lu am limite kon nit ñi ko dénkee nañ ko defee noonu ni leen ko Cheikh Baye waxee itam na ngeen ko defee noonu ku am gan nag danga ko war a teral danga ko war a ganale itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne képp ku gëm yàlla gëm àllaaxira boo amee gan na nga ko teral teral ko ñëpp la war wàccu kenn ñu ngi leen di dokkeel ci gan gi ñu ngi leen di dokkeel ci bés bi ñu ngi leen di dokkeel ci wax yi ngeen fi dégg yëpp ak ñaar yi nga xam ne ñaan nañ ko fi di ñaan yàlla lépp lu ñu ñaanal yàlla ko yàlla nangu ci laahira ak ci batin soxla ko fi ni indi li ci duut mooy yàlla duut lu yàq ak bokk lu yàlla fekk soxla yooyu mu ngi leen di ñaanal ngeen am lu leen ko mën a jox am na xol yu ko mën a génnee itam am yoon bu na waaye xol bu ko mën a génnee moo jafe yal nañ yàlla defal loolu Cheikh Baye ñaan na ne yal na yàlla feesal loxo yi yal na yàlla feesal xol yi ak yàlla loolu mooy suñu njëriñ tey mooy suñu njëriñ ëllëg yal nañu ko yàlla defal ci barke sàgg bi toog ci barke barab bi ñu toog ci barke bés bii ñu toog yal na yàlla nangu ñaan yëpp ñu ngi ndokkee ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah.